ñoom syndicat si comme ku mel ni xam naa ci kenn ku mel ni Sawru Sène moom dirigeant la li muy diriger syndicat enseignants yi noonu la diriger université Gaston Berger étudiants yi ba nekkee étudiant amul benn histoire de dans le mouvement étudiant de l'université Gaston Berger man j'étais dirigeant déjà bi ma nekkee étudiant. mais xam nga parti dem ci élection la ñu koy nattee non mais parti dem ci élection la ñu koy nattee pas quand même vote partout may ma jalousie nu muy amee Lénine dañ mën a woowee université le grand dirigeant du mouvement ouvrier international le fondateur du parti bolchevique qui a renversé le gouvernement petit bourgeois de Kerensky pour installer la première république socialiste. La première révolution socialiste de 1917 Lénine boobu sama turandoo ci dans le mouvement révolutionnaire estudiantin déglu ma def samay preuve d'abord à l'université de Dakar Cheikh Anta Diop ba fa jógee sur le terrain politique de la LDPT au PTP ma gëm travailleur gëm paysan gëm liggéeykat mouvement pour le parti des travailleurs muy MPT LDMPT laa bokkoon avec les partis des travailleurs et du peuple. man awma jalousie parce que fi ma jaaru fa 3e sur 5 yoo xam ni Karim Wade bu bokkoon ak Khalifa Sall plus forest yi ma am assemblée nationale ba tey jii fa waxee yow ni plus forest la mais comme 5 yi ma dikkee ñaan la woon ak Issa Sall bi nga xam ne xëy na pur ci biir après amoon na problème ak Serigne bi si Serigne Moustapha Sy donc waa pur yu bëri wateeluñ ko 1 2 ma dikkee ñaan problème ak PDS bañ ko woteel ba amul sax 1% mu jël laan ak Karim Wade ak dem arrêté tournée Ziguinchor ñu wuy si Ablaye Wade fii am dawala amul ma soog ko ñu def dil ñu woteel ko ñoom Khalifa Sall ñu na woteel Idrissa Seck mais man xam naa ñu ko jege parce que avocat Khalifa Sall la ba génn ma ci yaa ngi rappelé avocat Khalifa Sall la ba état bi génn ma ci ñu député la mënu ma plaider nit koo xam ni état bi daf koy topp ñooñu ma xamoon ñëpp Sonko lañu rallié ba am na ku ci jël mu nekkoon membre du bureau politique de Pastef kon waa kër Khalifa Sall ak waa kër Karim Wade ñoo jël li ñu am yëpp xëpp ko Sonko bi amoon plus forest tegu ci 1 an mu am 15% muy 7 yu Karim ak 7% yu Khalifa plus 1% muy 15% léegi nag comme dafa muus. yow noonu damay argumenté kon boo ma nee mu jël 3e bu doon sur 15 wala sur 10 candidats mais 3 sur 5 xam nga bu dee élection la 2 et demi mooy moitié bi kon amul sax moitié bi moom 3e la. sur 5 comme raw 2 raw nañ ko mu raw 2 waaye léegi nag loolu ban ndam la. alors dañ lay bàyyi nga soufflé 15 sur 100 ñu dem ànd ak moom. mu dese ko 85%. alors yoo xam ne Karim ma ko may ak Khalifa Sall. alors maître ñu bàyyi la Sénégal moo neex. ñu bàyyi maître El Hadji Diouf mu soufflé un peu. ñu ànd ak Momo. am na ñi nga xamante ne ñoom ngay offrir ay xéewal ci li nga xamante ne moom moo ñeel tabaski bi parce que te it dañu koy soxla Momo faaw nga jóg nag tànn ñi nga xamante ne ñoom nga war a may parce que xam naa ne internautes yi bëri nañu ñi nga xam ne ñooy seetaan également bëri nañu li nga xam ne it ñu ngi koy xaar bu weesoo peut-être na ci xéewal yi nga xam ne wax nañu ko Sénégalais yi xam naa ne ñoom bëgg nañu Maître El Hadji Diouf daal loolu moom lay xool Fatou musuma gis da nga bëgg ma ñëw ba ci yow Fatou musuma gis cofeel gu mel nii ci invité bu ñu mës a am nag il faut le dire quand même sama papa ji dafa am fit de vraiment jantal père la en tout cas Sénégalais yi kontaan nañ bu baax. surtout pour Saalum Fodé bi ñeme naa ñu ragal. dégg nga lii père yow lu lay fay. mu ragal ñu laaj ma ko de. lu lay fay. lu lay fay. maa ngi gis émission bi keroog RTS. Atoumane. sur Fodé Nguy Diouf. waaw. gisoo ko. déedéet. da nga laaj Atoumane mu tegal ko RTS encore. bañ demee ca bataille de xaw ma fan la ma vers de xaw ma fan la ci France. bañu mu ne ba Allemand yi dóor tubaab bi wàcce drapeau bi. ñu ne kan moo ñemee dem fële yéegalaat drapeau France. mu ne nañ ko fetal ba pare. bu soog a def jëri drapeau bi wekk ko. ñëw insisté bañ fetal ko benn fetal duggul ba dabal duggul bu soog a dem yéegal drapeau France ci kaw. français jom mi.
yow de bu ñu la doon mooy Buur Saalum Fodé. bu ñu la doon fetal dara du dugg de. non loolu sax wóorul mais li wóor daal mooy daal gëm yàlla ci la. sama sëriñ bu baax sëriñ Touba. ouais bii wàcc bateau français yi ñu la ci géej gi. dëgg la de xam nga ni gëm yàlla rek. ànd ak yàlla rek. donc waxtaan bi je pense que gëm yàlla dafa passé. waxtaan bi neex na. ak am fit. depuis sànq ñi ngi waxtaan ak suñu papa Maître El Hadji Diouf ci xew-xewu Sénégal opposition pouvoir donc commentaires yi bëri na Sénégal yaa ngi apprécié bu baax a baax juste vous rappeler que ni à chaque fois GP dañ ciy ànd ak waa Wave ku ne xam na ni Wave mooy réseau de transfert bi nga xam ne Sénégalais yëpp adapté nañ ko actuellement ci seen ay transactions moo xam bu ñuy jënd café moo xam bu ñuy dem ci restaurant yi moo xam sax bu ñuy jënd actuellement xaru tabaski wala ñuy dem ci tailleur bi di yóbbu seen ay ñaw seen ay fay dañ koy awale ci Wave donc yéen itam mun ngeen télécharger seen application Wave bu ko defee lépp luy ay transaction ngeen koy mun di def code marchand yi bu ci kanamee tuuti ñu jox leen ko parce que nag Wave daf ñuy jox ay xaru tabaski yoo xamee ni yéen ci ngeen bokk donc enveloppe yaa ngi fi pour yéen internautes yi ak téléspectateurs yi bu ko defee fii léegi avant GP di jeex ñu baaxee leen ci xéwal yi nga xamee ni Wave ak Sen TV ñoo leen koy jox diwaan décor itam ku ne xam na ni bu ñuy wax ameublement ci Sénégal ñoo fi teg tànk lépp luy xeetu meuble yu baax ak meuble yu rafet itam boo ko bëggee da ngay dem fële ca diwaan décor bu ko defee ñu mën leen ci jox ñoom itamit partenaire la ñu ci émission bi la di GP bu ngeen gisee salon yu yànj yi bu leen laajte fan la ñu ko jëlee xam leen ni diwaan décor moo ñu koy baaxee itam yéen ñi bëgg itam meubler seen ay kër moo xam chambre à coucher moo xam salon yu ni mel bu ngeen demee diwaan décor di ngeen fa fekk ay meubles yu mucc ayib itam ayca bu ñu jógee ci loolu dañuy dem ci Ecobank itam ku ne xam na ni xaalis dañu ci taamu kër goo xam ne bu ñu leen ko dénkee ñu def ci li ci war et puis ak beaucoup de sécurité itam Ecobank ku ne xam na ni mooy banque bi nga xamee ni mooy ndimbal njaboot banque bi nga xamee ni moom la Sénégalais yeeg africains yi même en général parce que c'est une banque panafricaine taamu rawatina nag application Ecobank bi nga xamee ni lépp luy ay xeetu transaction ak ay xeetu nouveauté bu ngeen ko téléchargé di ngeen koy mën a am via application Ecobank boo ci jógee ma ñëw ci ñi nga xamee ni actuellement ñoom ñi ngi commenté ci Facebook live bi tàmmal nañ leen ko bu GP di am ci weeru koor bi ñu jox leen ci xewal yi nga xamee ni ñun ñoo leen koy jox bu ñuy waajal tabaski itam yoon la ñu participer ci xaru tabaski yi nga xamee ni da ngeen koy jënd bokkul ba tey ak xar yi nga xamee ni dañ leen koy may fii ci Sen TV ak Zik FM ayca ma commencé teranga ji ci kenn ku tudd Ansoumane alors Ansoumane la tudd Ansoumane bàyyiwul turam en tout cas nee na li maître El Hadji Diouf di wax am na solo mais li ci ëpp solo mooy Sénégal bu leen fàtte mukk que ni am na ay points yu gën a important yoo xamee ni Sénégal yaa ngi koy dund et que war nañ ci apporter ay solution donc je pense que ni yooyu itam ay priorité la man sama priorité actuellement mooy xar Ansoumane am na ful la de ayca donc moom mun nga jël numéro téléphone am 77 798 76 ak li ci topp donc moom itam ñu jox ko ci xéwal yi dinañ ko jox enveloppe bu 20 000 francs dama bëgg a maye ñetti enveloppe yu 20 000 boole ko yeneen yu 50 000 itam pour que ñoom ñu mën ci gis seen bopp donc woy leen di commenter woy leen di partager itam bu ko defee ngeen mën a am ci enveloppe yi keneen ki may joxaat ci enveloppe yi moom mi ngi tudd Ousmane Seydi nee na xar maître El Hadji Diouf laa bëgg mu jox ma ko Ousmane Seydi nee na moom xar maître El Hadji Diouf man maître El Hadji Diouf laa bëgg mu jox ma ko waaw Ousmane Seydi la tudd numéro téléphone am mi ngi nekk 78 125 94 ak li ci topp Ousmane Seydi donc moom itamit mën nañu participer ci xaru tabaski yoom bu ko defee ñu jox ko benn enveloppe bu 20 000 francs ay ca Fatou bu la neexee ñu yeggal yi ci maye bi wala ñu xaar ba ci kanam ñu mayaat kenn ñaata nga bëgg ma may ko juróom. waaw bu ñu ñëwaatee ñu may ay 50 000. xam nga li ci des bareetul fi mu toll nii. des bareetul ci dernière ligne droite bi ñaari fan a ci des. faaw nga may ñenn ñi lu ñu jëndee soble ak pombiteer ak yenn seen. ci la bokk ñu may leen lu ñu dem jëndi jee xar. ci la bokk de borom ñaari jabar yi moom xam naa ni moom. yéen ñaar ku ne ñaari jabar ngeen am. man gis
yow ñaar nga am. GD2. Et lui aussi GD2. GD2. Oui. Et lui aussi. Il y a des deux. Mohamed yow yaa ngi ci ñaar. Si. dëgg-dëgg. bi ma ne ko wax nga mat suul. nga waxtuwaat ma suulaat. boo waxtuwaatee yaay suulal sa bopp. mais nii nag may fit de. kan yow. waaw yaa ngi bëgg a dugg ci lu métti. Momo. waaw. xaaral ba si kanam la. moom. bul dugg de. yore ñett nag. oui loolu. capitaine. mais li neex na de xoola 1 2 3. wallaay. mais père SRS pire ngi noonu. ñett yi boo ko bëggee booleeg tribunal bi. boo ko booleeg politique bi père foo tëdd nelaw. est-ce que dinaay nelaw man. est-ce que dinaay nelaw. lëj ji ci ne. nee ko boo ko bëggee booleeg tribunal. waaw bëgg boole benn ñaar ñett. waaw père foo toog fomp. ak madame Assi. nee ko père foo toog fomp. non foofu kay moom énergie la. ñàkk gi la. énergie la doon nelaw. non il est civilisé. alors en tout cas mi ngi noonu borom ñaari galon ak ñetti galon yi ñoom ñi ngi leen di xalaat bu baax a baax parce que nag xam naa ni. dina métti ñoom est-ce que njëkk ñoo pare sax. ñoom est-ce que njëkk ñoo pare sax. man nekk ni gars yi dañuy yërëm ñi borom ñaari ak ñetti jabar yi. mais ñoom dana loolu lay wax mais ni yàlla. ñoom noppi nañ bu yàgg de. yàlla ba am ñaari ñetti ñeent. waaw yàlla moo lay jox loo ko yore. kum la booleel jox la wërsëgam. maa la ko wax ma yokk yàlla mooy yàlla. boo yemalee suuf sa ci benn code. ma yokk fi benn nga yam. mu jox la xaalis code benn. waaw nga wut ñaar yàlla jox la xaalis yi ñaar alal wërsëgu ñaar ñetti ñeent. maa la ko wax. nga ne ko yàlla yow de li nga yore du jeex. léegi ne ñaan ma may la. ma sant nga dolli. waaw. ma jël ñett yow nee nga ñett baax na ñeent baax na. waaw. jël naa ñeent yàlla ni ñëw naa. waaw. maa la jox 8 milliards yéen. maa jox millions yu bëri yi. père tànk baa ngi dem de. téye leen ko. yàlla wan ni la ni man yàlla li ma yore du jeex bu ma jeexal li ma yore bu ma xeebal li ma yore. man de wax dëgg maa yàlla ci bu di la jox li ma yore du jeex. man dëgg wax dëgg yàlla yéen a ngi may yokk fit. xoolal xoolal. bu mel ni Fara Doy dafa fiir ba dof. mu may xool jigéen ñi ñoom bu wujju ak. du bokk ci débat bi moom kay du bokk ci débat bi. xam na yéen a ngi may yokk fit de. ñu ngi lay convaincre. ñu ngi lay convaincre. convaincre ngeen ma de. yaa nga ak cameraman bu ragal bële de. benn bi rek. Babacar Mar. ma yam ci benn bi. Tapet non la. benn moom erreur la moom wax dëgg yàlla moom benn moom. tey boo demee doo reer de. wax nga dëgg Fari de. tàcc warul de. sànni tàcc wóorul de. mais Fatou. bu feebaree. affaire ñaari jabar lu ci boñaa di jooy. waaw. bu tukkee. waaw. nga tumuraanke. mais affaire ñaari jabar lu ci boñaa di jooy. yàlla baax na. as ma ca kaw moom xam naa ni daal ma nopp. daal wala mu feebar. waaw. wala mu am ngant. nga dem Ali Baba wuti sandwich. ayca donc troisième personne bi ñuy offrir beneen enveloppe bu 20 000 francs itam moom mi ngi tudd bon commentaire yi bëri na moom mi ngi tudd Jatu Samb donc Jatu Samb moom itam commenté na et puis bàyyi na numéro téléphone am en tout cas ñiy commenté ñëpp xam naa ni stressu xar boo leen jàpp Babacar Mar boo gisee ni mu tegee caméra bi xam ni moom stressu xar jàpp na ko Papis Bodian boo ko xoolee ni leel bi leeree tey nga xam ni du diw nga xam ni du diw parce que am na ko ma ni Papis Bodian sëriñam moo ko digal ni ko graisse xar dee koy diw sa bopp bi sa leel bi. Papis Bodian comme ça di yow nga xamul luy leeral bopp bi Papis fii ci bitig bi omelette lay lekk chaque jour Papis saa yu lekk omelette diwlin ji lay diw ci bopp bi. ayca donc beneen numéro téléphone bi moom mi ngi commencé 77 605 81 ak li ci topp 605 81 ak li ci topp donc moom itam mën nañ ko jox beneen enveloppe bu 20 000 francs yeneen ni ci des ñu teg ko ba ci kanam rek bu ko defee ñu jox ko téléspectateurs yi ak internet yi nga xam ne actuellement ñi ngi commenté donc wéy leen di commenté bàyyi leen commentaires yi et puis dugg leen en masse lu ñuy gën di défilé ñuy gën a xool commentaires yi et puis di ci tànn ay numéro téléphone yoo xamee ni dañ leen teral fii léegi guddi gi di jeex incha allah Fatou Abdou. noonu la ñuy demee jëli sunu xar yi xam nga xar mi fi mu toll nii moom gars yi ñi ngi jënd nag Sénégal dañuy wax am na amul xar kenn ku ci nekk